day nee na doon waxtaan ak boppam. doon bu wóor ba wax yàlla. fu muy mën a xamee doxal bu ko wóor kenn mu taxee koo ci wax yàlla. ne man ak yéen ak yàlla lañ jot. mu ne moom ak ñun aljanna lañ jëm. man ak yéen ñu texe la ñuy doon. moom ak ñun ñu texe la ñuy doon. yàlla tontu na bopp alquran. mu ne nag suñ xalaatee loolu yàlla daal di koy tontu ci bopp alquran. téere bi nga xam ne amul sikk na ci yàlla la jógee. téere boobu nga xam ne amul benn sikk na ci yàlla la baxee ko. di dugal ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. di dugal ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. ragal yàlla di loo xam ne xol la nekk. ragal yàlla di loo xam ne ci xol lay nekk. te man jàng rek laa dugg. te bàyyi moom kenoo rek la ko ci di bëgg. fan laa jëlee ne ñun àjjana lañ jëm. mu ne kon nag ana fan la jëlee ne ñun xam moom aljanna lañ jëm. fan laa jëlee ne ñun dañuy texe. ana fan la jëlee ne ñun dañuy texe. yàlla na ñi nga xam ne gëm nañu sàtt. mu ne yàlla na ñi nga xam ne gëm nañ sàtt. ñun ñëpp gëm nañu àllaaxira. ñun ñëpp kat gëm nañ àllaaxira. gëm nañu dekki. gëm nañ dekki. gëm nañu hisaab. gëm nañ hisaab. gëm nañu siraat. gëm nañ siraat. gëm nañu àjjana ak safara. gëm nañ aljanna ak safara. te loolu ñu fàttali. kon loolu lépp lu sant la ñu. ñun ñu taxawal ci. mu fekkee ne ñuy taxawal ci bi. gis nga ñu ci. bàyyi ne mu gis ñun ñëpp ñu jaay ci bi tëj. ñooñu nga xam ne dañuy jënd ci seen alal. mu ne ñi nga mu fekkee ne ñi nga xam ne danañuy dimbali ci seeni alal. te nit ki nga xam ne ci bopp yi dafa dugg yàlla. bàyyi ne ñoom ñëpp def nañu ko nekk am na ko suuf joxe ko ba wut yàlla. ñu jëm ñu wàcc ci yonent bi. ñu jëm ñu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amul ci fàtte ci jëm ak amin. amul fekk ñu ci gëm alquran. dañuy téere ñu ko jëfal. gëm téere ñu ko njëkkoon. ñu ne alquran xamoon. lépp loo xam ne alquran nee ñu ko solo. ñooñu dañ ko wàcc ci téere ñu jëm. ñoom mos nañ koo wàcc ci téere ñu gëm nañ loola. ñi nga xam ne boole nañ loolu ñu wax. yàlla na fekk ne ñi nga xam ne boole nañ loolu mu wax. ñooñu boole nañ ko ñu ko gisee. bàyyi mu ne ñun ñëpp boole nañ ko ñu ko gisee. ñooñu la ci njub. mu ne ñooñu ngi ci njub. ñooñu texe. te ñooñu ñooy texe. waaye léegi dafa ñëw wàcc nañu. bàyyi nga xam ne tuuti gàddu nañ ñun aljanna. ma tànk la ci beneen laaya. bu jàng ko tontu ci beneen laaya. ba alquran la wala alquran. mu ne moom alquran rek moo ko jàngal alquran. ñoom alquran la ci alquran. mu ne moom alquran rek moo koy firi alquran. ñooñu joxoon téere bi. mu ne jox na téere bi. ñooñu tànn ci jàng. ñoom tànn ci ay jaamam. am na ci ñoo xam ne dañuy tënk seen bakkan. am na ci ñoo xam ne dañuy tooñ seen bakkan. ñooñu dañuy doon ci dëgg. am na ñoo xam ne dañoo bëgg jóg. ñooñu xam ne dañoo jiitu. am na ñoo xam ne dañoo jiitu. ñooñu jox bi ñu jox téere la ci ci ñu baax na la dara la. kon nag jox ci leen jox téere boobu ñoom ñëpp ci leen ñooñu ne baaxal yàlla ji rek la. ñu ko teg ñu aljanna sax ñu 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 ko fara. mu ne luñ ko teg ñoom aljanna sax ñu jëm. sala ñu jëm. ñu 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 boo defaa yàlla wax nañu itam ne aljanna lañ jëm alhamdulilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على حين الحق التي تتجلى من عروس الحقائق عين المعارف الأقوم صراط كتام الأسقم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فأطرطبي بنصرة تأتي لنا بصبر بقي gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi ci waxtaan wu gàtt rek gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp di leen wax ne ñibbisi nañ ci jàmm ci tukki boo xam ne àndoon nañ ak xalifa bi dem ba Gàmbi mu nekk tukki bu riis xalifa ba bàyyi ñu fa ñu doon def tournée ci mbokk yi nga xam ne ñooy suñu mbokk taalibe yu nekk biir Gàmbi te yàlla boole ñu wax dëgg yàlla mu nekk tournée boo xam ne bu riis la ci biir Gàmbi ñu ngi sant yàlla bu baax
di nuyu mboolem élément Baye Point yi nga xam ne nekk nañ fa gis nañ taxawaay bi ni mu rafetee suñu ànd ak xalifa bi nag dëgg-dëgg tukki bu am solo la boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ci photo yi gis ngeen vidéo yi ci am foofu la ñuy sukkandiku nag ñaanal xalifa bi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass yàlla na ko yàlla defal jàmm ak tawféex ndax xaadimul umma la tuddee boppam waaye damaa wax ne dëgg-dëgg sax garaatam monte na ba yegg ci xadimul umma ndax taxawaay bi nga xam ne feeñal na ko ci àdduna bi ndar képp ñëpp teg ci seen bët bokk nañu rafetlu ko ñu ngi koy ñaanal yàlla fa lu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ak mboolem jabootam ñu ngi nuyu it nag al imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne mooy suñu kilifa di ko ñaanal yàlla moom it gis nañ taxawaayam bu rafet bi nga xam ne am na ko ci faydu ak liggéey bi muy liggéeyal faydu duñ man loo mooy ñaanal ko yàlla Cheikh Ahmad Tidiane al imaamul akbar yàlla na yàlla yokk fanam di ñaanal it naatiqu rasmi ànd ak di ko nuyu mooy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ak mboolem doomu Baye Niass yépp bàyyiwuñ kenn sëtu Baye Niass yépp bàyyiwuñ kenn taalibe Baye Niass muqaddam yépp bàyyiwuñ kenn ku nekk ñu ngi lay fekk fi nga nekk di la nuyu suñu loxo yoo xam ne loxoy jëmm la waaye li fees ci biiram mooy xol bu ànd ak mbëggeel bu fees dell ndax bët bu ñuy xool doomu aadama ñun te jàngee ko ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu munta ànd ak ñu di ko bañ waaye buñ sañoon ñëpp nekk ci jàmm liggéeyal Baye Niass loolu ñu ci sant bu baax maa ngi profité yi di nuyu taalibe Baye yëpp awma seen fay gis nañ biñ jógee Gambie xew-xew yi ci xew yëpp gis nañ ko commentaire yi bari na lool waaye gis nañ ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi Baye rek lañ bëgg te ñu bari ci ñoom commencé nañoo comprendre lan mooy taxawaayu Baye Point ci biir faydu bi xam nañ ne Baye Point liggéeyam ñëpp ko war a jëmmal ñëpp ko war a dooleel ndax Baye Point ootewul jëmale ci bàyyi kenn ku dul Baye Niass Baye Point ootewul jëmale ci kenn ku dul Cheikh Ibrahima Niass Baye Point sampul kenn ku dul Cheikh Ibrahima Niass képp koo xam ne sa xol feebarul amuloo leneen lu nekk ci yow dëgg-dëgg Baye Point yow da ngay wax ne ci nga bokk waaye doo ko xeex wala ngay def commentaire boo xam ne bu ñaaw la gis nañ commentaire yu am solo yépp yi nga xam ne def nañ ko balaa ñuy ñëw tey ci tomb bi ñu war a waxtaan dañ leen di dig dox daje ci jotaay boo xam ne war nañ koo def muy benn live boo xam ne mooy tëj session bi ndax xam ngeen ne Gambie am na xew-xew yu fa xew am na ay tuuma yu bari yoo xam ne teg nañ ko ci suñ kaw te yàlla seede na suñ borom subhaanahu wa taala ne ñi ko teg ci suñ kaw xam nañ ne ñun loolu defuñu ko muy wax yu bari yu ñu wax ci kaw ne Gambie dafa xew ootekat bi dafa fay xaalis pour wax ñu ne Habib Ndiaye moo ko wax loolu yaakaar naa ñëpp ngi xaar lan la Habib Ndiaye di wax ndax dégguñ mu wax Habib Ndiaye ak Baye Point dañoo nekkoon ci ay liggéey yoo xam ne ñu ngi ci suuf di ko liggéey loolu moo tax ñu doon tekk rek donc di déglu incha allahu rabbi waaye nag ànd ak ñu ngi gis commentaire yi xew ci àdduna bi yëpp ak ni mu demee dindi tuuma du ragal waaye du man boobu du man dindi tuuma la waaye du ragal amul benn audio wala vidéo bu nit mun a génnee bu ñuy wax ne Habib Ndiaye moo wax ne diw sàngam dafa fay xaalis ci Gambie appi nangam pour wax fa benn kàddu loolu amul te loolu incha allahu live bi nga xam ne dinañ ci ñëw mu nekk live bii tëj session bi incha allahu Ibnu Kosi dana ko programmer ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci cabine boobu ñu jàpp datu live bi danañ ko annoncé ñu wax bientôt bis bi kañ lay doon adduna bi yëpp man koo seetaan ñu xam lan mooy kàddu Baye Point ci loolu beneen bi ci tegee mooy maanaam coow lu bari li gannaaw boo xamee ne kalaame nañ Baye Point ak Habib Ndiaye kalaame nañ leen ci xalifa bi lan moo dox diggante Habib Ndiaye ak xalifa bi ak Baye Point xalifa bi ndax Baye Point xalifa bi oo na leen wala oowu leen ndax xalifa bi waxtaan na ak ñoom wala waxtaanul ak ñoom ndax xalifa bi maanaam yedd na leen wala yeddul leen ndax encouragé na leen wala encouragé wul leen loolu yëpp ku bëgg a xam incha allahu rabbi ak li xew ci coow loolu lépp nañu topp ci live bi nga xam ne mooy tëj saison bi nga xam ne ñaari at yëpp ci lañ nekkoon comme niñ tëjee woon suñu live bële ci saison bu njëkk ba nga xam ne ñu ngi ko toppoon ootekat bi nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow ak kam doon ooteel ba yàlla mayee ci ndam la mayee bii tamit fi mu toll incha allah danañ leen ko wax te dinañ ci continuer ala kulli xaalin loolu danañ joxe bande annonce bi gannaaw boo xamee ne Baye Point pare nañ ci liggéey bi lépp ñu teg ko ci yar rek
ëdëb rek lañ koy teg ak teggiin boo xam ne li may wax bu ma ne ëdëb mooy teggiin lañ koy teg boo xam ne noonu la ko pays bi gërëmee tey nag dafa am loo xam ne daf ñoo dal te itam yónnee nañ ñu audio bi wala vidéo bi nga xam ne xew na muy Cheikh Omar Diop Cheikh Omar Diop nag nekkoon kenn koo xam ne ñun dañ ko xamoon démb mu àndoon ci ootekat yi doon leen ooteel ñu gis ko ay photo yu bari mu àndi ko ootekat yi ak kàddu yu bari yu mu jël ci seen jotaay gannaaw si gi ñu gis ko mu nekk élément ci Baye Point parce que bu ma nee élément ci Baye Point tegtalawul ne dafa nekk ci groupe bi waaye élément ci Baye Point mooy koo xam ne maanaam xëdëf bi Baye Point am di ko liggéeyee boobu la doon liggéeyee xëdëf boobu mooy ban mooy sampu ne Baye Niass kenn du ko doon kenn mënta raw Baye mooy lépp ñun ak moom ñu jàpp ne benn yoon lañ bokk mooy ñun ñëpp ci Baye Point lañ bokk ci loolu nag xëy na mosuma gisante ak Cheikh Omar Diop suñu bët yi dajee ñu toog nii maag moom mosu am mosuma dégganteeg moom téléphone lu dul ne barki démb bi ma jotee vidéo bi laa dégganteeg moom téléphone mosuma dégganteeg moom téléphone loolu dinaa ko leeral ngir nit ñi xam ñu bari xalaaqa bi dox suma digganteeg moom mooy cofeel goo xam ne yëgoon naa ne mu ngi doon xeexal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu et ànd ak man ci pas-pas boobu ñu bokk ànd ci Baye Point loolu kon moo ñu boole woon ñun ak moom ba nga xam ne dëgg-dëgg ay laay fam yu bari daawuñ ci dugg parce que damay wax ne man toujours Habib Ndiaye ak Baye Point ñoom duñu dugg ci vie privée benn doomu aadama considéré wut leen nit ki oote ay maqaama ci boppam loolu considéré wut leen ñoom dañoo jël seen bopp jox ko Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam ne li leen yàlla dénk ci xam-xam mu néew mu bari yàlla dénk leen ko ci am-am mu néew mu bari yàlla dénk leen ko ci kattan mu néew mu bari loolu yëpp jël nañ ko jébbal ko Cheikh al Islam wa barakatil anam fuñ ci déggee luñ ci war a wax danañ ci wax fuñ ci déggee luñ ci war a def danañ ci def seen kemtalaay kattan li ci des ñu bàyyee ko ki nga xam ne moom yëf yi te kooku demul fenn toxu fenn mooy kan mooy Cheikh al Islam wa barakatil anam wa sahadatil anam lii mooy li nga xam ne mooy yëngatu Baye Point ci biir loolu nag bi ma jotee vidéo Cheikh Omar Diop bi am naa tiis lool ndax lu tax ma am tiis mooy su ma déggee benn taalibe Baye rawatina ko wax ne muqaddamu Cheikh Ibrahim Niass rawatina koo xam ne gisoon naa ko démb mu di wax ne képp kuy oote waxuloo dëgg ku wax ne da ngaa doon Baye wala nangam da ngay fen noonu sax la ko waxee woon ma gis ko tey mu taxaw live di wax ne moom dafay firi alquran façon firi bi mu doon firi alquran amuñ ci problème ak moom parce que loolu yëfi boppam la ndax biñ dégloo ida zilzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala insaanu ma laha mu firee ko ci jigéen bu ëmb buy am doom loolu amuñ ci problème parce que alquranu yàlla ji waxtu woo xamee ne yaa ngi koy ñëw di ko tafsir ci sa ra'yu loolu yenentu moo ko tere Seydina Ali mu ne naana rasul sallallahu alayhi wa sallam tafsir alquran bi ra'yi yenentu daf ñoo tere ñu firi alquran ci ra'yi kon lim ñu digal ñu firi alquran mooy tafsir bil fahm ñu bari nag dañuy jaawale ra'yu ak fahmu loolu nag ñaare ñàkk jàng dana ko waral doo xàmmee lan mooy ra'yu ak lan mooy fahmu ra'yu mooy li nga xam ne nit ki gis-gisa boppam la mu firee ko alquran ni ki wootekat yi di def ci baytu baay yi loolu du fahmu ra'yu la fahmu dafay def loo xam dafay nekk mutaabaqa ak nassu bi maanaam fahmu dafay nekk mutaabaqa ak nassu bi maanaam boo tegee nassu bi ci jëmmi boppam mënut a génn fahmu bi fahmu bi ci bu gëmmi boppam mënut a génn nassu bi loolu mooy fahmu dafay nekk mutaabaqa amaa ra'yu nag mooy yow sa gis-gisa bopp ni nga ko bëgg a firee nga firee ko ni nga ko bëgg a firee nga firee ko loolu mooy ra'yu loolu nag dañ ko tere ci alquran kon ku ngeen gis mu koy def ci alquran bàyyi leen ko alquran na ngeen ko wax rek bàyyi ko alquran loolu amul problème alquran dina ko lijjantil boppam amuñ problème ci loolu waaye mu ñëw wax ne Baye Niass radiyallahu anhu teg naa waxtaan bi léegi ngeen dégg ko ndax ñun damay wax ne yàlla nattoo ut ñu sëriñ boo xam ne dañ naan waxoon na nangam ba noppi ñu ne diwa ko xam diw xamu ko déedéet Baye Niass radiyallahu anhu wa barakatil anam wa sahadatil anam ñaare lu mu wax rek bind na ko teg wala mu wax ko moo tax mu waxoon ne yéen ñëpp xam ngeen ne man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mustaqillun bil amri bil maarufi wa nahyi anil munkar man sama soxla yépp mooy digle lu baax tere lu bon bil lisaani ci sama làmmiñ
wa qalami ak ci sama këyit maanaam sama big mooy bind dégg nga waa xawli ak ci sama wax wa fihli ak ci sama jëf man lépp lu may def rek man Cheikh Ibrahima sama jëf méngoo naag moom sama wax méngoo naag moom bind naa ko bàyyi ko fi tamit kon lii kii mooy saxaadatul anam Cheikh al Islam wa barakatil anam bi ñu delloo ci waxam moom Cheikh Omar Diop mu wax ne Baye Niass dafa mos a nettali ci kasetu al asakam moom moo ko wax ci kasetam ne toog naa ñetti fan di xalaat fan laay jëlee lu may dëggal ne man ak yéen nitu aljana lañ mu ne Baye ñetti fan la toog wala toog na ay fan di xalaat loolu mu ne nag gannaaw si bi yàlla yebal ko ci alif lam mim daalikal kitaab mooy aaya bi ñu jëkk ci Baqara mu ne moom Cheikh Omar Diop mooy wax mu ne Baye Niass ay fan la toog di ko xalaat mu ne loolu dal Baye Niass man du ma dal man Cheikh Omar Diop man du ma dal c'est-à-dire que kon automatiquement li ngay dégg du ko dal nañ déglu lim ci war a teg lan lu tax du ma dal mu ne man su ma xalaatee léegi rek damay wax léegi kon Baye li muy xalaat ñetti fan doog koo am Cheikh Omar Diop dafa bëgg a wax ne moom fi mu toog di ko xalaat foofu la koy amee xel yépp li ñuy dégg mooy Cheikh Omar Diop samp na ndënd ci kanam Baye Niass wane ne moom ci jëmmi boppam kat moo gën a xam Baye Niass li muy ut ndax Baye daf koy lijjanti ji moom nag daf koo xam fi mu toog ndax xam-xam ñaar la xam-xam bi nga jàng ak xam-xam bi nga xam ne da nga koo mokkal woykat ba dafa wax ne al ilmu ma afista in fujita lal ilmu ma qara'ta aw darasta xam-xam mooy li nga mokkal buñ la bette waaye li nga jàng imaamu Shafii rahmatullahi alayhi dafa toog benn bés di ñu laaj ko benn masala mu dem di lëña téere yi ngeen jot masala ba xelam yeddu ko ne ko Shafii xam-xam du luñ teg ci téere yi da ngaa war a fexe mokkal xam-xam bi rek mu tëju commencé di jàng di ko mokkal di jàng di ko mokkal di jàng di ko mokkal ba lépp mokk mu dajale téere yi yëpp dal di ko gas suul ko léegi nag di dox ci mbedd di wax ne ilmi maai xaysu ma yamamtu yatbauni sadri wihaun lahu la jawfa sunduqi ida kuntu fi suuqi kaana ilmu fi imaayi aw kuntu fi lbeyti kaana ilmu fi imaayi man imaamu Shafii rahmatullahi alayhi sama xam-xam mu ngi ànd ak xaysu ma yamamtu yatbauni fu ma jëm mu topp sadri wihaun lahu sama xol bii laa ko denc sama dënn bi laa ko capté laa jaw fa sunduqi denc tuma ko ci biir ŋar bi su ma nekkee ci marché bi maag moom la boo ma laajee ma tontu su ma nekkee ci kër gi maag moom kon Baye Niass buñ ko laajee masala Cheikh Omar Diop mu ne dafay xalaat ñetti fan doog koo am te moom fi mu toog la koy am loolu wax la boo xam ne dañ koy wax ne ko Cheikh Omar Diop loolu benn njuumte la ci say wax boo xam ne su ma la dajalee njuumte yépp nag dinañ la wax lan la ñuy xaar ci yow te wax naa ko ci téléphone te loolu dinaa ko nettal mooy benn njuumte bi ñaareel bi mu ne looloo tax ma wax Baye ne ko ci kàddu moom ma wax Baye ne ko nangu naa ne yaa ma gën a bëgg yenantu waaye man maa la gën a dégg alquran c'est-à-dire moom moo gën a dégg alquran Baye Niass loolu tamit wax la boo xam ne deuxième point la ci biir waxam ji léegi nag dañuy delluwaat ci waxu Baye Niass moom lan la wax boo demee ci Jawaahir Rasaa'il ci passe 144 ci jusqu'au 2 bi Baye ngi jàngale di wax ne wa ana ala basiratin fi amri man Baye Niass suma mbir dafa leer nañu ci man gis nga baatu ana ala basiratin fi amri mooy man dama li ma nekk daf maa leer kon Baye Niass mbiram mi du lu lënt dafa leer naññi seetlu nga ko Baye mbiram mi dafa leer naññi ci moom ana ala basiratin fi amri man Baye Niass sama mbir dafa leer li anna indi shaykhayn man ñaari sëriñ laa am man Baye Niass ñaari sëriñ laa am dégg nga sayxi fi saahir alkitab wa sunna sama sëriñ ci saahir man Cheikh Ibrahima mooy alquran ak sunna yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran ak sunna mooy sama sëriñ ci saahir déglu bu baax wax Baye wala yujadu gis nga mudaari bi nim ko defee mu rakkab dégg nga li gaa ñi di wax ne nu mu tuddati mabniyun ala majhul bi nga xam ne du am fi'il naibu fa'il lay am xam naa sama tuddee naibu fa'il ñu bari dinañ ree dégg nga waaye wala yujadu déglul bàyyi wala yujadu deefu fekk deefu am ñu bari buñ koy fi dañuy wax ne bàyyi dafa wax ne gisuma ku ma ko gën a dégg déedéet wala yujadu laa yujad la wax
maanaam loo xam ne amul manta am du mosa am laa yuujat du am mosta am te manta am dégg nga lan moo manta am lan moo mosta am lan moo dul mosa am mooy afhamu minni fiihima afhamu minni fiihima koo xam ne moo ma gën a dégg alquran karim wala mu gën maa dégg sunna yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Baye Niass laa wax moo wax ci xalimbaam bind ci Jawaahirun Rasaa'il ci juz'u ñaareel bi ci page 144 Baye mu ne wa ana ala basiratin fi amri man sama mbir daf maa leer li anna indi shaykhayni ñaari sëriñ laa am shaykhi fi zahir alkitab wa sunna mooy alquran ak sunna wala yujadu du am te du mosa am te mosta am man afhamu koo xam ne moo gën a dégg min nii ci man fiihimaa ci ñoom ñaar ku gën a dégg Baye alquran Baye moo wax ne am su Baye waxee lii mu nekk texte noir sur blanc texte noir sur blanc Baye wax ko benn muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass taxaw ne Baye yaa ma gën a bëgg yonentu waaye man maa la gën a dégg alquran kon saxal na waxi benn ci waxu Baye weddi na benn ci waxu Baye xam nga yàlla dafa woon ci alquran ne ndax da ngeen diggam lenn ci téere bi weddi lenn ci téere bi du fayak ku def loolu lu dul gàcc ci àdduna ak àllaaxira loolu mooy lan mooy tuminuuna bi baadi wa takfuruuna bi baadi xam nga loolu mooy lan Baye Niass dafa wax ne wa man raama darki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxillan muharrama ku ma sàkkoo jot man Baye Niass ci bëgg yenantu sàkku nga lu jomb sàkku nga lu xaraam lu munta ne mu dem ba ci biir mu ne kamar raama maskal badri yawman bi usbu'in dafa mel ni ku bëgg a tee weer wi ak ay loxo munta nekk wa man raama awdal amsi yawman bi ayyuma wala wa ayyuma ki sàkkoo delloo ci démb mënta nekk bàyyi ne ku ma sàkku bëgg yenantu bi ku ma sàkkoo jot ci bëgg yenantu bi nii la mel Cheikh Omar Diop mu ne nangul na ne Baye Niass ko gën a bëgg yenantu bi kon loolu dañ ko naan merci ci point bu waaye mu ne nag moom moo gën a dégg alquran Baye kon weddi na waxu Baye Niass muy ñaari point ci waxam bi ñetteel bi mooy mu ne su ma waxoon su ma neexoon ma wax ci alquran teg Baye Niass wax ci alquran teg buñ jëlee waxu Baye Niass ak sama wax teg ko soo ko dégloo yow déglu sama wax déglu waxu Baye dangay bàyyi waxu Baye Niass déglu sama wax muy ñetti point yoo xam ne amul benn boo xam ne nit mun na ci am déggin bu rafet parce que wax ji moo firi boppam amul sax déggin bu ci nit di am déggin bi ci mën a am rek mooy li nga dégg mooy Baye Niass dafay uti lay ci alquran man damaa ànd ak sama lay mooy maa ko gën a jekku Baye Niass dégg nga moo ma gën a bëgg yenentu d'accord waaye maa ko gën a bëgg maa ko gën a dégg alquran loolu am lay wax bi dafa leer nañ soo dégloo sama wax ci alquran déglu waxu Baye ci alquran dangay bàyyi waxu Baye jàpp suma wax loolu dafa leer biñ déggee loolu nag en tant que Baye point dañoo def démarche bu am solo démarche boo xam ne bëgg naa adduna bi yëpp xam ne noonu la Baye point dégg nga taxawee ay prochaine pour doxee mooy damaa yëkkati sama téléphone oo ko téléphone nañu ko maa ngi Gàmbi mu fay ma ma ne ko Cheikh Omar Diop mu ne ma waaw ma ne ko maa ngi lay nuyu di la ziyaara mu ne ma yàlla na nu ziyaara ma ne ko dafa am benn vidéo bu ma dégg mu ne ma waaw maa ko wax ma ne ko damaa bëggoon ñu waxtaan ci en tant que laay bi ndax yow xam nga ñu ci position bi ñu nekkee ne ñun amul kenn ku ñuy diaboliser amul kenn ku ñuy surveiller di ko topp xam nga ne Baye point li muy xeex mooy ku samp sa ndënd ci pegg Baye Niass wala nga taxaw ne yaa doon Baye Niass Baye point yoonam nekkul ci vie privée jàmm loolu il faut mu leer Baye point ñëwul pour yar kenn Baye point ñëwul pour ne moom moo yor yar bi di àtte ñëwul ne pour moom moo war a arrêté nit ñi wala moo war a wax kuy wax ak ku dul wax mais Baye point dafa ñëw ne lu mu la jaral yow ootekat bi nga taxaw ne yaa doon Baye jaral na ko Baye point mu ne la yow taalibe Baye nga doon loo Baye lu mu la jaral yow ootekat bi ba nga def ko wane ne yow mbootu Baye Niass yëpp sa loxo la nekk Baye point dana ko jaral mu ne la am na ñu xam Baye ñuy xam yàlla di tarbiyu ñu tarbiyu woon njëkk ngay judd di nga dee am ñuy tarbiyu te jaaruñ ci yow duñ jaar ci ku jaar ci yow
lépp loo am fulla joo am ba taxaw suufeel Baye Niass Baye point am fulla joo taxaw yëkkati Baye Niass lii mooy problème bi ñun toppuñ ci ginnaaw kenn comme ni ko nit ñi foogee diw sàngam dafa topp ci sama ginnaaw lu ma def mu wax mais da nga war a wax lan nga def ba ñu wax ko c'est-à-dire ñaata muqaddam ñoo nekk ci dëkk bi ñaata muqaddam kenn ku ne fi nga toog di ma déglu calculer ñaata muqaddam nga xam est-ce que dégg nga Baye point attaqué benn muqaddam di wax ci moom léegi lan moo tax waxu ci benn muqaddam parce que li nga def yow ba Baye point di wax ci yow boo ko bàyyee nga jubóog Baye point te bàyyi loolu mooy nga nangu ne yëf yi Baye Niass la ci wala jeex kon Omar Diop bu taxawee tey Cheikh Omar Diop maa ngi jégalu ci baatu Omar Diop bi bu taxawee tey ne moo gën a dégg Baye alquran Baye point lim mun a def mooy oo ko wax ak moom ma ne ko nag dama laa oo ngir waxtaan ak yow mu wax yu bari am na yoo xam ne du ma ko nettali parce que dafay jur leneen te bugguma ci loolu yàlla xam na ko ma ne ko dama laa laaxee biir ñëw ma pour yar la waxuma la ne man maa la mën a diriger wala maa la mën a dindi parce que amaana yaa ma gën amaana yaa ma raw ci yàlla waaye dama lay wax ne baat bii nga wax ñaaw na tuub ko nga deltu ginnaaw ni ngay deltoo ginnaaw nag mooy defal vidéo comme ni nga defee bii nga ne man Cheikh Omar Diop maa wax ne maa raw Baye Niass ci alquran loolu amul damaa juum Baye Niass kenn rawut ko ci alquran ma ne ko bis boo ko defee mënu ma ne ko dinañ dekk jàmm ñi yàlla ma ne ko waaye boo ko defut mënu ma ne ko di nga gis conséquences parce que nag dafa am wax bu Baye Niass waxoon bëgg naa yéen ñëpp ngeen bokk déglu ko ci jawaay ba sayen wax bu raglu la boo xam ne képp kuy ootekat war nga ci def attention nag mooy ban wax mooy Baye dafa wax ne anna kathiran minkum mutalaa'ibun billahi wa bi rasuli wa bi seyxi wa biya anna kathiran minkum lu bari ci yéen mutalaa'ibun billahi da ngeen di fooye yàlla wa bi rasuli da ngeen di fooye yenantu bi fooye yàlla bokk na ci fooye alquranam ji fooye yenantu bi bokk na ci fooye hadisam yi wa bi seyxi da ngeen di fooye Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu fooye Cheikh Tidiane bokk na ci fooye tariqam bi ak ay mbootam wa biya da ngeen may fooye man Baye lii waxu Baye Niass la de fooye Baye Niass bokk na ci ay koo xam ne yow wax dëgg yàlla yow mokk la alquran benn mokk la alquran yow wóor na la mokk la alquran leer na la leer yàlla ne yow amuloo benn digg ci alquran tey ku la laaj mu fassiroon yëpp tafsir alquran sax kenn ku ne ci ban kii nu mu tuddati la tafsiré alquran sax xamoo ñaata yoon yu ñuy tafsir alquran sax xamoo nga taxaw ne Baye Niass mi nga xam ne mokkal na alquran ñaanoon yàlla ne yow yàlla wa taj'ala ne hifza kitabakal karim karamati ila liqaa'ikal azim yow yàlla defal alquran mu nekk sama karama taxaw wax ne dégg nga kitaab wa sunna ñooy sama sëriñ ci saa'ir te laa yujadu man afhamu dégg nga minni fiihi ma kenn gënu ma koo dégg yow nga taxaw mokkaloo alquran mu wóor na la ne amoo benn xam-xam amul benn matière ci xam-xam ci hadis yi yonantu wala dara loo xam nga taxaw ne maaroo Baye Niass loolu c'est très dangereux c'est très dangereux loolu c'est très dangereux su ko defee nag loolu point la boo xam ne dañ lay wax na la ma ne ko dañ lay wax na la nga daw nga tuub jéggalul wa man taaba Allah alayhi ku tuub rek yàlla jéggal la biñ ko waxee am na kàddu yu mu wax naa ne du ma ko nettali parce que defuma live bii parce que damaa bëgg ñu attaquer Cheikh Omar Diop wala ñu xas ko wala ñu dóor ko wala nangam te toujours dafa am benn baat bu may wax te dama ko gëm mooy laa taslimu abadan laa tadribu abadan fa in dribtum fa sabran innakum sabar bu leen saaga mukk bu leen dóor mukk bu ñu leen dóoree wala ñu saaga leen muñ leen te loolu ci lay dund kuy lire ay commentaire ci biir Facebook bi wala ngay lire ay commentaire ci TikTok bi wala ngay lire ay wax yu ñuy formé di ko wax wala ay audio yàgg ngay dégg ñu saaga ma ndey saaga ma baay saaga sama yaay saaga sama baay di commentaire di ma tuddee lu nekk di wax lu ñaaw lu nekk waaye kenn mosul dégg ma fay kenn mosul dégg ma fay te pourtant saaga moo gën a yomb lépp lu yomb commentaire bu bon moo gën a yomb lépp lu yomb mais li ma gëm mooy li Baye Niass digle mënumaa def lépp man waaye dinaa fexe ba licencier li ma def parce que am na loo xam ne sama jikko bopp la waaye li nga xam ne faydu la man pare wu ma pour tilimal ko li nga xam ne faydu la pare wu ma pour tilimal ko damaa pare pour set ci wecc lépp lu ci Baye digle ma man ko ma def ko lu mu ci tere ma bàyyi lépp fexe ba du ma ci def dara lii mooy sama gëm-gëm lii mooy gëm-gëmu Baye point ma ne ko nag na nga tuub
ñu ngi koy xaarit ci moom am na ay kàddu yu bari yu mu wax oowaat naa ko tey jotuma ko gannaaw si am na yenn ci élément Baye point yoo xam ne oo nañ ko yaakaar naa appel yu bari na ci moom waaye maa ngi koy dellu di ko waxaat na ko Cheikh Omar Diop gis nga dafa am loo xam ne dafay wane grandeur ci nit ki doomu aadama yi nag dañ ko dul xam dafa am benn bés may débat ak wahabis yi débat bi tàng lool ma am benn masala bu ma wax ci benn xadis ci débat bi daanaka sax man maa amoon dëgg parce que ñi ci faroon ak man moo ëppoon waaye ki ma doon débattre ak ñi ma doon débattre ñoom weddi nañ loolu ma dem benn fan ñaari fan yokkaat sama gëstu gisaat wax ji ndeke man ki ma doon débattre la mu waxoon loolu mooy dëgg man maa juum ma dellusiwaat ci groupe bi nuyuwaat groupe bi yëpp ne leen man Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymoor yi maa juum mais masala mi ki ma doon débattre ak moo am dëgg ndax li mu wax moo am ndax gis naa ne lii ak lii gis naa ko mu am benn ébaadu ci ñoom koo xam ne kilifa ci ñoom ku ma oo dama li nga def lu jafe mu ne ma juum dëpp nangu ne dangaa juum loolu garmi moo koy def loolu borom xam-xam moo koy def parce que lan moo tax mooy soo juumee da ngay gis nga boo juumee ba pare di jéem a rafetal sa juum gi wala nga koy jéem a firi neneen problème lay indi parce que bi ñu ko waxee moom dafa wax ne moom Omar Diop wax ji man li ma ci jublu mooy man taalibe Baay la man li ma ci jublu mooy dégg nga Baay Ñas amul morom mais loolu mënoo ko rafetal mënut a rafet même ñi koy jéem a rafetal mënut a rafet su fekkee ne Omar Diop suñu xarit la Cheikh Omar Diop liñ koy digal mooy li ma ko wax te bu ma seetaanee xam na ne wax naa ko nee naa ko man li ma gëm te ñëpp bokk gëm ko mooy Cheikh Omar Diop lii nga wax juumte la tuub ko te nag jusqu'à la preuve du compte maa ngi xaar Cheikh Omar Diop vidéo am gis mu ne damaa juum waaye Baye Niass kenn gënu koo dégg alquran ak sunna loolu maa ngi koy xaar loolu maa ngi koy xaar Baye point ñu ngi koy xaar suñ ko gisee alhamdulilah rabbil alamin danañ ko jox loxo yëkkati ko parce que yeneen bi dafa wax ci am solo unsur aqaaka saaliman aw masluma dimbaleel sa mbokk buñ ko tooñee wala bu tooñee ñu ne yenentu suñ ko tooñee xam ne ñu ngi koy dimbalee waaye moom bu tooñee ni ñu koy dimbalee yenentu bi ne su tooñee boo ko bëggee dimbalee da nga koy wax ne ko bàyyi tooñ loolu moo tax benn saxaaba benn waaye benn yéeféer lebal yenentu bor bi mu ko lebalee toog ab diir yenentu du daan ñàkk comme nit ñi di am comme nit ñi mu ñëw fayeeku ko bi mu ñëwee fayeeku ko yenentu bi ne ko awma lu ma la faye amaguma lu ma la faye mu poñee yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam kërëj Aboubacar a ngi taxaw Amar a ngi taxaw Aliou a ngi taxaw Ousmane a ngi taxaw yéeféer bi poñee yenentu ci seen kanam ne ko fay ma sama bor gaa ñi attaqué ko bu ko dóor yenentu bi ne leen def leen ndànk taxaw leen ñu daal mu ne leen wax leen ko ne ko na rafetal nu muy fayee ko te na ma muñal te na rafetu ni muy fayee ko loolu war ngeen ko koy wax leen ko ko waaye bu leen ko ci teg benn doon wax leen ma ne ma Mouhamed boo lebee bor dal fay Seydil Wujuudi xoolal njàngale bu rëy bii wax leen ma ne soo lebee dal fay waaye wax leen ko ne ko na ma muñal te mu rafetal ni muy fayee ko gis nga loolu njàngale bu rëy la kon Cheikh Omar Diop ñun dañ lay ñaan en tant que Baye point oo nañ la téléphone wax ak yow soo nangu woon ci biir téléphone bi live bii ñuy def sax duñ ko defante jéggalul taalibe Baye Niass mais bul yem ci jéggalul taalibe Baye Niass yi waaye jéggalul Baye Niass soo ko deful dana doy war trop parce que nag Baye dafa wax ji ma doon wax léegi mutalaibun billahi wa bi rasuli wa bi seyx wa biye lu mu ci teg moom Baye loolu moo ragal mooy def ci teg ne wa man faala dalika ku def loolu nga foxee yàlla wala nga foxee yenantu wala nga foxee Cheikh Tidiane wala nga foxee ma man Baye summa alla alayhi xaadiul musibaati mbugal mu rëy wàcc ci moom fi dunia wal axira ci aduna ak alaxira falaa yellu mën na illa nafsuhu bu mu yedd ku dul boppam falaa yellu mën na illa nafsuhu bu mu yedd ku dul boppam looloo tax ñenn ñi ñoom dañuy wax ne Baye Niass jarul kaasal képp kuy wax ne maa doon Baye maa nangam da ngay alako jarul coow ñenn ñi dañoo wax ne kañ bu doon loolu dañ naan diine ji yàllaa ko yor moo koy doxal kon jarul kenn di xeexal kenn mais diine ji dafay am ñu taxaw défendre am ñu taxaw ngir tasaare diine ji am ñu dem jàngi xam-xam pour di ko jotale kon faydu bi mënul ñàkk ay nit ñu taxaw ngir loolu
yàlla daf ñoo natt ñu bokk ci kon ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax di ko wax moom Cheikh Omar Diop ne ko na góorgóorlu ngir yàlla mu tuub na jéggalu Baye Niass parce que nag dafa weddi waxu Baye Niass ndax dafa wax ne moom moo gën a dégg alquran Baye ne kenn gënumaa dégg alquran kon na tuub bi nag nu mu gën a gaawee na ko def moo gën ci moom tuub bi tamit yomb na mooy na def vidéo mu ne man Cheikh Omar Diop maa wax ne su ma doon waxtaan ci alquran Baye Niass waxtaan ci alquran ku déglu suñu wax ji da ngay bàyyi waxu Baye déglu sama wax maa ko waxoon ñu naa damaa juum du noonu man Cheikh Omar Diop maa waxoon ne Baye Niass radiyallahu anhu daf daan xalaat ay fan ci alquran doo ko am réponse man fu ma toog damay am réponse maa ko waxoon ñu naa mu ne damaa juum man Cheikh Omar Diop maa waxoon ne Baye Niass sama gën a bëgg yenentu waaye maa ko gën a dégg alquran damaa juum Baye Niass sama gën a dégg alquran Baye Niass sama gën a bëgg yenentu gis nga loolu bu ko waxee martabaam dina yokkuwaat yàlla dina ko gën a dimbale yàlla dina ko gën a jàppale yàlla dina ko gën a taxaw waaye gis nga bu rëyee ba ne du ko wax du ñun la amal problème déedéet Baye Niass la am ak problème du Baye Niass la am ak problème yàlla la am ak problème parce que man aadali waliyan faqad aadantuhu bil arbi loolu xadisul kursi bu leer la képp koo xam ne maa noonu wali yu dëkk naa la xare man yàlla te yàlla ku xare daaneel moo tax ñun ñu ngi koy wax Cheikh Omar Diop ne ko na tuub rek ci waxu Cheikh Omar Diop ji gannaaw bu ko tuubee ñu ngi ñaan ootekat yi ngir yàlla nañ bàyyi oote bi nañ doyloo li leen Baye Niass may kanaa ñun duñu am kersa kenn ci ñun ku mën a toog wax ne su ma bàyyee defoon nangam su ma maam nangam su ma bàyyi nangam su ma bàyyi nangam lépp loo am yaa ngi ko amee ci Baye Niass kanaa doo am kersa siis bi Baye Niass toog nga bàyyee ko siis bi nga toog ci suuf gis nga ni ñuy def bu ñu demee ci kër muqaddam bi bu ñu demee kër Cheikh Mahi Ibrahima Niass dañuy toog ci suuf waaw léegi yow boo demee kër Cheikh Mahi da ngay toog ci suuf mais pourquoi lu tax nga toogoo ci suuf ci Baye Niass parce que siisab maanaa Baye bi mooy maqaama xilaafatu bi moo ci toog mooy siisu maanaa bi bàyyeeku ko toogal ci suuf nekk taalibe man daal lii maa ngi koy ñaan taalibe Baye yëpp te tamit ñu dimbalante te yàlla tax ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg mooy Baye Niass rafetal suñuy kaddu te it ñeme dëgg te di ko wax lii mooy dëgg te lii mooy li ñuy dimbale lii mooy ñuy may pouvoir bi ñu war a am ñu am ko lii moo ñuy may doole ji ñu war a am ñu am ko mais lu dul lii daf ñuy tardel daf ñuy sonnal daf ñuy indil ay xiiroo ay ŋaayoo te amul benn njëriñ te nit ñi toujours dañuy fàtte dëgg nekk ci lu dawul dëgg fàtte dëgg mooy lan masalan Habib Ndiaye dafay wax toujours day attaqué diw sàngam day attaqué diw mais est-ce que Habib Ndiaye amul xam-xam mais loo bañ di ko wax Habib Ndiaye am na lu mu xam tuuti am na lu mu jàng tuuti pourtant Habib Ndiaye am na baayam Cheikh Abdoulaye Ndiaye kilifa la woon bu ñëpp xam di muqaddam boo xam ne kenn doxul diggante mook baayam lu diggante mook Baye Niass bàyyee ko joxal lépp boppam digal Seydou Ali Cissé boole ko Seydou Ali Cissé kon pourtant Habib Ndiaye est-ce que mos naa oote benn maqaama jëmale ci baayam pourtant mënoon naa oote jëmale ci boppam parce que ñii fi nekk di oote Habib Ndiaye leen raw téeméeri junne yoon ànd ak nag Habib Ndiaye xamul dara waaye yàlla xam na ne ñii fi nekk di oote ñëpp moo leen raw ànd ak xamul dara nag waaye moo leen raw kon pourquoi pas Habib Ndiaye dem ooteel boppam pourquoi pas Habib Ndiaye topp li ay maamam nekkoon gannaaw faydu mooy lasraar bi ñaan yàlla faj ay nit ñu feebar ñu am ay jafe-jafe di ñaan yàlla nit ñi di ran ci kër yi bu dégg bëccëg di sotti xaalis bi pourquoi Habib Ndiaye def loolu lépp lan moo tax mu jël faydu def ko muy hëdëfam def ko muy bëgg-bëggam def ko muy lépp mais ndigal la ci am man sama sëriñ mooy sëñ Jim Ndiaye damaa wax na ma saa yi su ma déggee ñu wax ci faydu bi wala ci tariqa bi wala ci diine ji lu dul noonu sama xel yow laay njëkk a daj sama ki ma yar man laa wax lii la ma wax moo tax awma ngant su ma déggee dara ci diine ji ma wax ko su ko defee nit ñi niñ koy déggee dafay attaqué dafay xuloo dafay nangam ak nangam maa ngi sant yàlla bu baax parce que taalibe Baye commencé nañoo comprendre que ne Habib Ndiaye bi ñu leen daan wax xulookat la bu leen ko déglu wala nangam biñ ko commencé déglu xam nañ ne Habib Ndiaye dëgg nag Baye Niass rek lay samp ci Baye rek lay wax tamit nag lépp lu mu wax ci Baye la waxut ci baayam waxut ci maamam kon loolu bu ko ñëpp xamee ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci gërëm taalibe Baye Niass
xam naa damay taxawal live bi foofu waaye comme ni ma ko waxee rek ñu ngi leen di dig dox daje boo xam ne danañ ñëw nag indi ay leeral maanaam tëj session bi nga xam ne mooy oote bi nga xam ne ñu ngi ko doon def maanaam ak ootekat yi ak fi ñu mujj ak fi ñu taxaw loolu lépp incha allah dinañ ci indi ay leeral bu ñu yàlla mayee fekkee ndax damaa wax ne ku wax mu àgg ci kàttanu yàlla la ku fanaan bët set ci kàttanu yàlla la ku lekk war na mu jàll ci kàttanu yàlla la ku noyyi mu éeg wàcc ci kàttanu yàlla la mbindeefam yàlla mënalul mbindeefam yàlla dara lu dul nammeel yàlla moo tax bàyyi ne ku def ku bëgg lu dul lu yàlla bëgg yow jaamam yàlla biir kon loolu mooy li nga xam ne foofu la ñuy tëjee live may wax tamit benn wax boo xam ne bëgg naa wax bii ku ma ko mën a jotale ba doomu Baay Ñas yëpp jot ci surtout Baay Ñas jot ci maa ngi la koy sàkk def wax bii may wax su ngeen ko mënee dagg ngeen dagg wax bi mooy jot na ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa jot na ci ñoom bu baax mbir mii nga xam ne mooy faydu ak wax yu bari yu ciy am ak cabax-cabax ji ciy am jot nañu réglé façon biñ koy réglé du man maa koy jàngale du man tamit maay joxe ndigal man awma droit jox taalibe Baay ndigal doomu Baay ndigal awma droit jox sëtu Baay ndigal awma droit jox benn muqaddam ndigal waaye damay wax ne buñ seetaatee ñun ñëpp lu jot rek ñëpp xam ko parce que buñ nee midi jot na ki nga xam ne toggut añ xam na ne midi jot na ki demoon ci tool ba ak ki demul tool ba xam nañ ne midi moom jot nañu lijjanti faydu jot na ootekat yi nga xam ne ñu ngi oote pays bi xam nañ leen jot na ñu teg leen waxtaan ak ñoom ci suuf ci sutura ñu teg loolu xam ne mbir yi Baay Ñas la jot na loolu jot na parce que li tax mooy xiiro bi ak ngaayoo bi yëpp am ci diggante taalibe Baay du dara lu muy ñii oote nañoo doon Baay ak ñi ne Baay Ñas kenn du ko doon kon jot na pays bi maanaam am taxawaay bu mu ci taxaw wax dëgg yàlla man de du ma nëbbu suma lay jooy naa Alaaji Abdoulaye Niass al Khalifa jooy naa ko lool li tax ma jooy ko nag loolu man maa ko xam parce que Alaaji Abdoulaye Niass mosul seetaan dara loo xam ne dafay rëngi-rëngi ci faydu nit ñuy oote dara xamoon nañ fi benn waaye bu nekkoon caaroy fii du ma tudd turam ku oote woon ne moom moo doon mbiram Baay Ñas mi ba indi aaya alquran teg boo demee surut sabis mu ne lan suufi ula wa ibrahima dégg suufi lula wa ibrahima suufi ibrahima wa Moussa dégg suufi ula waaw mu ne suufi ula mooy nubuwa ak wilaya suufi ibrahim wa Moussa mooy suufi ibrahim mooy faydu wa Moussa mooy moom doon ni gi mu doon Baay Ñas Alaaji Abdoulaye moo ko réglé ci ay seconde yu néew la ko Alaaji Abdoulaye Niass réglé te am na benn wax bu Alaaji Abdoulaye Niass waxoon bëgg naa pays bi ñu defaat ci jàngat ñu génnee wax jooju def ko muy jëmm mooy dafa wax ne ñu bari muqaddam yu bari seen buntu tijaara daf leen réer benn nga nekk ci commerce ba daanu wala nga doon liggéey amatoo liggéey wala nga nekkoon ci dara mu yàqu nga gis ne loolu doxatul nga nekkoon ci fajam jindeeg nekk ci nangam dina ci tale yi dem ba mu yàqu amatoo ba ni nga bëgg a jël faydu bi nag def ko buntab tijaara mooy lan buntab utukaay alal léegi nag ci biir buntab utukaay alal boobu ñoom dañ ciy jàpp ne kuñ xam rek war nañ laa mën a jënd ci seen alal maanaam ñoom ku nangoo nekk marchandise rek mën nañ laa jënd bu Habib Ndiaye bu nangu woon léegi xam nga man su ma toogee ay nit di ma oo wala nit di ma oo di ma proposé ne mun nañ laa jox 5 millions pour nga noppi bañ a wax di nangam nga dagg sa laaj bekk bakku man danaa jaay son bopp ci 5 millions 5 milliards bu ma jaay son bopp ndax man ñi ma njëkk a wax nga xam ne ñooñu ay kuréel lañ buy ñëw Sénégal ñi ma njëkk a wax ci groupe yi xam nga ma dama yow am nga sooy wax nit ñi dañ lay déglu ne mun nañ laa utal place bu la neex ñu tabaxal la ko jox la oto di la jox par weer nangam jox la nangami million ci sa compte ngay wax ànd leen ñun dégg nga au lieu que nga nekk subiyanke damaa bañ kon man alal jënduma su ko defee kon maa ngi lancé ñaan ndimbal lay def pays bi nañ réglé maa ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass maa ngi koy ñaan maa ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé Seydi Mouhamadul Mahi Cheikh Mahi Ali Cissé maa ngi koy ñaan maa ngi ñaan Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé maa ngi ñaan Cheikh Baye Mbaye MC maa ngi leen di ñaan maa ngi ñaan Cheikh Abdou Malick Niass maa ngi leen di ñaan yéen doomu baay yi maa ngi leen di ñaan yéen sëtu baay yi ngir yàlla
ngir jëmmi rasulillahi réglé leen lii parce que yomb na lool ngeen réglé ko parce que taalibe yëpp seen taalibe bàyyi lañ te nit nag du la yaakaar ba pare yem la oo leen ñu ngeen teg ñu réglé coow li mu jeex ngeen xam ne lii di coow maanaam day yàq te yéen a ko mën a réglé te ñun yéen rek lañ bëgguñ ku dul yéen ndax seen baay rek lañ bëgg gëmuñ ku dul seen baay gëm naa ne muqaddamu ootekat yi di oote sax man gëm naa ne bàyyi rek lañ gëm kon mbir mi réglé leen ko maa ngi leen di ñaan ngeen réglé ko wallahi réglé leen ko parce que bu ngeen ko réglé wul mën naa mujj foo xam ne dëgg-dëgg du rafet te menaces yi am ak saagawante yi am ak jëf yi am te kenn du bàyyi sa bopp kenn du bàyyi sa bopp Habib Ndiaye ku ko attaqué bëgg koo def noonu mu am arme bu mu la defee noonu daf la koy def balaa ko koy def ba pare nag buñ demee ba loolu di ci commencé di am ñu koy gis ma ne maa ngi ñaan doomi Baye Niass Baye Mbaye MC jotalal leen ma wax ji Baye Mbaye MC xam na mbir yi nañ oote ñu réglé ko Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé xam nañ mbir mi Cheikh Abdoul Malik Niass nañ réglé mbir mi su kilifa yi ootee ñun ñëpp ñu toog ñu dugal ñu ci néeg tëj ñu danañ réglé mbir mi mu jeex parce que Baye point pare wut pour noppi ci kenn kuy suufeel Baye Niass wala ngay oote maqaama ci kanam Baye Niass Baye point moom pare wut pour noppi ci te ootekat yi ñoom itamit fii ñu ngi dem ci place yi nga xam ne doomi Baye yaa fa ne ak surtout Baye yi ñu leen di teg ci kaw wala ñu leen di jox cër pare wuñ pour noppi parce que dañuy gëm ne maqaama yi ñuy oote dëgg la mooy ñoo raw Baye Niass wala ñoo yor mbootu Baye Niass di ko yox doxe kon mbir mi du jeex fàddante bi nag ak waxante beeg nangam ak nangam li koy réglé leen dong la mooy kilifa yi nañ ñu dajale waxtaan mbir mi jeex man lii laa gëm loolu maa ngi ci jégalu bu fekkee am na benn kàddu boo xam ne dérangé na ci jubluwuma ko ci yàlla xam na ko man li ma bëgg rek mooy ñun ñëpp ñu nekk benn ca 2010 laa bindoon benn wéy ci olof boo xam ne ndeysaan léeg-léeg su ma ko liiraatee rek suma yaram dafay daw di wax ne bismillah xaw ma lan ma jóg leeral la ndénkaane baay mooy doomi baay yi ak gaañu yor ay mbooti baay kuy concurrence ak doomi baay mbaa gaañu yor ay mbooti baay ndam doo ko xam dellul sa kër ndax mbooti ndam yi mu ci baay mooy xasida ji gi bu xaw a gudd donc su ma ko xalaatee ba léegi 2010 ak léegi yaakaar naa yàgg na fukki at ak ñaar la donc kon gëm-gëm bi lim mosa doon rek la mosa doon amuñ noonu wuñ kenn amuñ problème ak kenn incha allah ñu ngi leen di jox daje ci live bi nga xam ne danañ ko def mu nekk saison bi nga xam ne dana tëj liñ seppoon ak ootekat yi maa ngi nuyu Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye mu Cheikh Moustapha Guèye mi nga xam ne saa yi bu nekk mu ngi topp sonn lool ci Baye point di ci dugal alalam di ci dugal dooleem di ci def lu nekk ñu ngi koy gërëm maa ngi gërëm Cheikh Mouhamed ci Ibnu Kosi bu baax ci liggéeyam di gërëm waaye Baye point yëpp ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Ñing ñoom Baye Sañaan gis naa vidéo bi mu def rafetlu naa ko bu baax a baax Cheikh Abdoulaye Diat mi ngi rafetlu bu baax Cheikh Omar Cheikh Moussa Soxna maa ngi koy gis léegi ci biir maa ngi koy nuyu di ko ziare di ziare waaye Baye point yëpp Cheikh Ahmed Dame ñang ci Gàmbi oo na ma yónnee na audio ci benn groupe buñ bokk di wax jokkoo na ak Cheikh Omar Diop moom itamit ngir bëggoon koo dimbale delloo si ko Cheikh Ahmad Tidiane ñu ngi jokkoo na ak moom ngir delloo si ko am nañ yaakaar ne Cheikh Omar Diop du tas suñu yaakaar mooy dana ñëw jéggalu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu li nga xam ne wax na ko te mooy maa gën a dégg alquran Baye Niass wala man la mbir mi gën a yomb ci man ndax gëm nañ ne taalibe Baye Niass la te itam dégg nañ ko ay yoon mu wax ne dundam bi jox na ko Baye Niass ci bi muy wax ak man sax wax na ma ne ma man aji naa Màkka ñaari yoon yoo xam ne bu ma demee ba aji ba pare dama naan sama aj bi jibbal naa ko Baye loolu am na solo waaye nag li ko gën a ëpp solo mooy wax bi ngay wax nit ñi di ko dégg nga gën a jëmmal Baye Niass xam ne mbir yi Baye dong la du kenn ku dul Baye wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin